أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الأولى والآخرين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow muy teewlu waxtaan wi, ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, doonte dangay wax sallallahu ala muhammadin. kon mbokk yi, démb ñoo ngi nekkoon ak yéen ci charte yi nga xam ne ci la koor gi di waree. ba waxoon nañ bu njëkk bi mooy majeur. kon bu ñaareel bi ci charte yi nga xam ne ci la koor gi di ware mooy attan gi. kon ki tële ngir feebar boo xam ne dafa diis ci moom, wala mu ragal dolli kook feebar bi, wala yeex gee wér su wooree, koor gi waratut ci moom. waaye nag bu ragalee ne su wooree mën na caa faatoo mbaa lor ju metti dal ko ca, kon bañ a woor day war ci moom. bu dee mag mu magee moo xam ne attanatut koor, wala koo xam ne dafa am dëkkaale mar nga xam ne mënta muñ ndox faaw rekk mu naan, seen àtte ñoom ñaar mooy àtteb ki feebar. dagan na ci ñoom ñu bañ a woor bu ñu ragalee ca koor ga feebar bu ca juddoo, wala ñu am ca koor ga ab coona. waaye day war ci ñoom ñu bañ a woor bu ñu ragalee ne mën nañ caa faatoo. kiy nàmpal tamit su ko wóoree ne su wooree du am soow mu nàmpale xale bi ba xale bi mën caa loroo, te amul koo xam ne mën na koo fay mu nàmpalal ko xale bi, wala am na ku nàmpal xale bi waaye xale bi moo nanguwut nàmp ci moom, koor gi waratut ci moom. waaye nag su amee ku mën a nàmpal xale bi te xale bi nangoo nàmp ci moom rekk, kon koor gi day war ci moom. ki ëmb tamit su fekkee ne dafa ragal lor ci lu mu ëmb, kon koor ga waratut ci moom. màggat mi nag ak ki nga xam ne feebar bi ko tee woor yaakaaru ca ak wér, sopp nañ ci ñoom ñaar ñu joxe ci bépp bis boo xam ne wóoruñu ko ab mudd, mooy sa ñaaru loxo ba mu fees ci ñam. kiy nàmpal tamit dafa war ci moom mu joxe ab mudd ci bépp bis boo xam ne wóoru ko. niki noonu it ki sàggan wala ki fàtte am ay bis yoo xam ne dañ ko waroon a fay ci weeru koor, fayuñu ko ba weeru koor dikkaat, kon ñoom ñaar joxe ab mudd da leen di war. bu dee bu ñetteel bi ci sartu war gi mooy nga sax fi, maanaam nekkoo ci tukki, kon koor warut ci ki nga xam ne day tukki bu dagan boo xam ne mënees na caa wàññee julli. nga déggee ci ne bu doon tukki la boo xam ne dafa araam, lu mel ne tukki ngir naan sàngara, wala tukki ngir sàcc, wala tukki ngir njaaloo, wala yu mel ne yooyi, kon su boobaa koor gi day war ci moom, ak doonte mën na distance bi nga xam ne ci lañ war a wàññee julli. bu dee charte yi nga xam ne ci la koor gi di wéree, ba ci njëkk mooy lislaam. kon ab yéefar su wooroon koor ga du wér ci moom. bu ñaareel ba it mooy woor ci jamono joo xam ne nangu na koor, loolu nag ñi ngi ci jublu woor ci lu dul weeru koor. kon ku wooroon bis boo xam ne nangu wut koor, lu mel ne bisi ayit yi, koor yi ak tabaski, kon koor ga du wér. bu dee charte yi nga xam ne war gi ak wér gi dañ ko bokk, ba ci njëkk mooy am xel.
kon ab dof su wooroon koor ga du wér. niki noonu it ki xam nga xam ne am xelam nekkatu fi, kon nit ki su defoon mbaa mu xam ci weeru koor ba ci képp tàmbalee ko fajar ba ni jant bi di soowe wala li ëpp ci bëccëg ga, kon koor ga du wér, fay bis ba da koy war. waaye su fekkee ne genn wàllu bis bi wala lu ko gën a néew la xam mbaa mu def ko te fekkoon mu yéene woon a woor ci guddi gi, kon koor ga dina wér. niki noonu it su fekkee ne dafa xam xembiliku wala mu defoon fi daal di wér njëkk fajar gi di jot, day daal di yéene war rekk daal di woor bis ba mu jëm. kon dañuy yem ak yéen foofu ba ëllëg ñu àggale li ci des. di sàkku ci kiy teewlu waxtaan wi mu julli ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam, doonte day wax sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.